action ay waay man lu ma mel nii tam lan la man temps war nañ ma xoolaat de ay ca mi ngi noonu salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte nag ak contentement toujours saa bu heure Mayna Show jotee rek ñu daal di toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan man it ma am mbégte bu baax a baax ñëw defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission divertissement comme ni ma ko waxee nee naa Mayna Show moom ma ko man kese yéen ñëpp ko moom am ngeen si wàll kon nag yéen ñëpp a ngi si biir mi ngi noonu ba tax na damay nuyu képp koo xamante ne rek saa bu heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan ziar la bu baax a baax jël sa wàccuwaay di ñaan yàlla def jàmm ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ak kilifa aada ñu ñaan leen bu baax a baax ñoom tam ñi fi des yàlla dimbal leen may leen gudd fan gu ànd ak wér ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo génn àdduna si ñoom yàlla yeesal njëgër ak yëmbale si ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk si jal yi ñu yàlla yokk seen lee tàgg seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ki nga xamante ne nag moom mooy sama wasila di Serigne Babacar Sy Malick nee naa la borom bone carré bi ñëpp ko bëgg macha allah kon aali dañ koy bokk bul ko jël yow kese bàyyi ma mi ngi noonu maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam au passage di nuyu bu baax a baax nee naa saa bu heure bi jotee nag ñi nga xamante dañoo nekk seen i biir hôpitaux ñi nga xamante dañoo wéri di nekk si hôpital yi des fois dañuy bokk si ñi nga xamante dañ leen di bégal bu baax a baax ñu ngi leen di ñaanal ñoom tam yàlla fëgg seen bopp ma delluwaat seen kanam njaboot yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax nee naa jamono dafa metti ba tax na rek saa bu heure bi jotee rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun waaye tamit ñoom tam mën nañu toog seen i biir kër ndaxte dañuy daal di génn uti ji li nga xamante ne moom la seen i njaboot di si turloo kon dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne génn nga yàlla suñu borom dimbali nga dellu si waat si jaam ak salaam li nga wuti jiwoon suñu borom may la ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar bu baax a baax nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo la caabi féete ginnaaw muy góor du jigéen di mag di ndaw ñu nuyu na leen bu baax a baax do leen seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm di ñaan bu baax a baax ñoom tam fa ñu nekk yàlla dafa leen fa jàmm te bu ñu fa génnee aussi yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njëggal ak mën si ñoon yàlla xare leen àjjana ñu det noonu def si àdduna bi yàlla dimbali leen taxawu leen ba ñoom ñëpp tàbbi àjjana suñu borom mënalu la loolu ndax borom yërmande la dañ koy ñaan bu baax a baax yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kochigo di mag aussi si ki nga xamante ne moom mooy tante may mën a caam génn àdduna ñun tam dañ koy ñaanal bu baax a baax ñoom Papa Aziz tonton Mbaye Mar ñoom tonton Ngala Gous ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal bu baax a baax ñoom Papa Diangue ñoom ñëpp yàlla nañ xippee àjjana te ñu daje fa sama papa ju baax jooju macha allah nuyu aussi ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu ndijaay ju baax gi dañ koy ñaanal moom tam yàlla na xippee àjjana ndax macha allah saa bu décembre jotee rek suñu xel dafay dem si moom ndax bégal gi ñu daan bégal ba tax na rek yàlla na ko suñu borom bégal sa àllaaxira yàlla mën na ko te dina ko def incha allah ba tax na aussi saa moo commencé duma bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo may safoo nekk extérieur waa France waa Italie waa États-Unis waa Angleterre waa Allemagne waa Belgique ñëpp rek képp koo xamante ne saa bu Mayna Show commencé da ngay toog jël sa temps daal di toog jàkkaarloo ak ñun bégg nañ la bu baax a baax di la jox sa wàccu waay waaye nag kenn du sama yaay Diop Gana Tabara maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccu waay moom tam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu fekkee lépp njaboot gi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax nee nañ bu ëllëg lekkee alam coye tax te moom macha allah dafa liggéey suñu kër baay suñu baay da koo wax ba génn àdduna kon dañ koy ñaanal moom tam yàlla na toog ba fekkee lépp ñu ba nga séddale dara si ginnaam yàlla mën na ko dina ko def incha allah di nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Dramé kaa ngi soose nuyu waale ñoom tata Khady Diop ñoom tata Ngone ñoom ta Ndey Rama di ñaanal tam li ma ñaanal sama yaay nee naa saa bu ma commencé moom laay ñaanal yaayu ñëpp ndax ñëpp sama yaay lañ samay maman adoré yooyu maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaye Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ay ca mi ngi noonu seen émission Mayna Show na daal dinay tàmbali comme ni ma leen ko waxee woon nee naa leen sama émission du yomb du yomb te du ma sa yomb ba tax na rek bu yombee bu na lee yomb dañuy bàyyi émission bu naree yomb dañuy bàyyi man bëgguma mu yomb damaa bëgg muy tàng saa su nekk ba tax na rek su ma ñëwee salaamaaleykum maaleykum salaam rek il faut ma daal di dugg sa si ñi nga xamante ne nag ñoom laa àndandool Nafika maa ngi lay ziar baax a baax borom marché Wakaam Nafika borom Jamal accessoire mu ngi noonu ndax nee naa la saa bu ma mu yànjee rek si takkaay Nafi moo fiy jaar gis ngeen ko nii démb laa fa dem mu daal di may jox lu rafet lii ma takk joxaat ma bii nga xamante ne moo na laa teg si table bi yéen a ngi koy seen takkaay bu rafet a ngi nii lii boo ko tegee sa baat solo sa cuub
baa nga soo sa tay baas bu ne muut boole kax moom foofu day wàcc bala du ma leen may dara mi ngi noonu moom na fi ka nekk fële sa marché Wakaam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ñu naan jox léegi numéro téléphone bi incha allah ki nga xamante ne aussi moom mooy waa Daaru Salaam Textile nee naa la ñoom itam sonn nañ si man duñu sonn duñu taay wax dëgg yàlla ndax saa su nekk rek chaque jour que je fais saa bu xëy jotee rek ñu daal di yëkkati ay tissu jox ma ko ne ma boo demee bégal si ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan ba tax na dama leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom tamit di leen ziyaar di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal jàmm ak ki nga xamante ne aussi moom mooy borom référence tissu Alaaji Serigne Niang maa ngi koy ziyaar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam El Hadj Serigne Niang tey juumuma defe naa noonu la maa ngi koy ziyaar borom référence tissu moom tam mi ngi ko la baan marché Gambie boo demee si Maam Goni la ko won wala rek nga dem rue 41 angle 42 su ma fa jógee daal di jàll si nga xamante ne moom mooy bas nag mooy borom Daaru Xuddoos cosmétique nekk croisement Wakaam côté Ali waa ko Serigne Babacar Sy ñoo dende fa la nekk boo fa demee moom tamit nee naa lépp jigéen di jaay di jigéen soxla daf koy jaay lu mënul ñàkk la fa am lépp lu jigéen soxla rek daf koy jaay moom bas muy greffage du ay poudre ay rouge à lèvres ay crayon tout lépp lay jaay bàyyiwul dara kon ne ku si bëgg rek da ngay dem foofu sa croisement incha allah li nga am li nga xamante ne moom la bas mi di joxe fii tey fii nag su ma fi jógee nag damay daal di jaay si nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom global textile Parcelles Assainies unité 12 en face Sénélec bi moom Assane Fall maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm ndax nee naa la ñoom dañoo baax ñi ma àndal ñëpp baax macha allah man suñu borom daf maa may ñu ma xam ñëpp baax waaye sama liggéey nday leen rek maa ngi koy gërëm bu baax a baax mi ngi noonu su ma fa jógee nag daal di jàll si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ko Serigne Babacar Sy di jaay ay rideau yu baax ay drap yu baax ay mbàjj yu baax ay njëgënaay yu nooy lépp ñoo koy jaay waa ko Serigne Babacar Sy ñu leen di nuyu waaye bu baax a baax di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy ki fa nekk di Ali ak ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey yëpp jaajëfal nañ ñëpp macha allah nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi ndax nee naa la ñoom itamit dañu nekk di seetaan émission bi te dañuy réagir ñoom tam si lañ bokk ndax tey bëgguma maye te duma may ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si réseaux sociaux bi wax dëgg yàlla tey moom il faut ma may leen sama xol daal di sedd ay ca numéro téléphone baa nga seen bas écran boo leen bëggee à tout moment mën ngeen participer 78 la 116 82 38 78 116 82 38 mooy numéro téléphone bi su ko defee rek ngeen daal di koy jël préparé te seen téléphone woote. démb ndey seen lele ma émission bi damay yàkkamti damay defar sama numéro di xaar clip bi kii bu clip bi jeexee rek ma oote ma ne ko yow fekk na boobu am na ñoo xamante ne dañuy bind seen numéro clip bi jaar rek ñu def appel te duñ dugg. loolu koy fay mi ngi noonu dañ leen di jaajëfal ñoom ñëpp nee naa bëgg rek moo koy fay moom daf maa bëgg ba ma xam ne daf maa bëgg daf may safoo ñoo dëkk mais daf maa bëgg su ma gisee du ànd ak sa gom nday nangu loolu waaye ay ca mi ngi noonu mën ngeen participer yéen itam day naa képp ku fi participer rek incha allah di nga am si li nga xamante ne moom lañ teg si table ay drap mu ngi fi ay tissu mu ngi fi boîte maquillage mu ngi fi ay takkaay ngi fi ku ko bëgg rek nag da ngay daal di woote si numéro boobu 78 la 116 82 38 ayca régie bu baaxee nag nga daal di may jox premier clip bi premier clip bi nag damay dem jëli ci nga xamante ne moom laay ubbee toujours dañ ma koy laaj pour ma ubbee ko toujours kon nag bëgguma ma dem ba si biir ñu ma koy ñaanaat démb rek ñaan nañ ma ko te alors que teg naa ko commencement damay daal di dem jàll jëli ci ki nga xamante ne moom mooy Keba Seck ñu daal di koy jël léegi daal di ñëwaat si plateau bi. nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Keba Seck comme ni ma koy waxee toujours rek nee naa leen moom la gars yi di woowee léegi li nga xamante ne moom mooy jeune talent moom dafa dem ba nekk commencé nekk pas nekkul pas mu ngi si digg bi mais dafa commencé nekk pas door a téye réew mi moo tax gars yi nekkaan jeune talent mi ngi noonu moom Keba Seck dañ koy nuyuwaale bu baax a baax. di ko ziar di ko jox wàcc waayam di nuyu bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Papa Saya Yadda maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi tonton El Hadj Guèye borom mouvement gëm sa bopp tonton El Hadj Guèye bu baax mi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla lu mu bëgg rek suñu borom defal ko macha allah nuyu aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Ismaïla ñoom ñëpp bàyyuma kenn nee naa képp koo xamante ne rek yaa nga fële sa tonton Tasina di fa toog maa ngi koy ziar di ziar ñoom tonton Badara ñoom tonton Cissé ñoom ñëpp maa ngi di ziar Papa Chita ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla ñoom tamit yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér ndax seen dund am na njëriñ loolu macha allah ayca mi ngi noonu ware maa ngi lay nuyu madame Guèye madame tonton El Hadj maa ngi koy ziar bu baax a baax maax moom dañoo xuloo mais dinaa ko nuyu ndax grâce à tonton El Hadj wax dëgg yàlla dama ko gisul dañ ma tuddee doom gisuma ko dama ko mere ko dama ko bàyyi
ay ca mi ngi noonu damay dem fi nga xamante ne moom mooy Mboul nuyu fa bu baax a baax mère Soxna Tine sama yaay ju baax jooju maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu aussi bàjjenu xale yi muy Mariama ak Mame Khady ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom tamit nuyu ñoom Ousseynou nuyu Assane nuyu Papa Lamine ak Tata Ami ñoom ñëpp du nuyu aussi waa dëkk ba yëpp bàyyi ñu kenn nee naa aussi damay dugg marché Wakaam fekk fa ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax moom tonton Azo di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wax ndax nee naa la marché Wakaam nekkee fa lu bon moom tonton Azo dafa ñëw marché Wakaam toog fa uuf xale yëpp booy leen ñu nekk benn te marché Wakaam boo fa duggee boo gisee ay ñaar nit yu ànd wala ñaar nit yu toog da nga yaakaar ne ñoo bokk ndey ak baay alors que boobu tonton Azo moo fa jaar moom day yor pusoom di ñaw la fa ne loolu la fa nekkee comme ni maam góor nekkee Colobane yor pusoom di ñaw noonu la tonton Azo Faye nekkee marché Wakaam yor yi nga xamante ne moom mooy pusoom di ñaw ay ca mu ngi noonu damay ziar aussi Mia Diouf Diagne maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam di la wax ne nag gëj naa la dégg j'espère que yaa ngi si jàmm ak sa borom kër koor mag noonu la te toujours ngay dama ko yàq waaye ni ma ko sant rek laa koy waxee mi ngi noonu dañuy daal di jaajëfal képp koo xamante ne nee naa la toog nga dañu seetaan Aïda Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Aidance Police Belgique maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit nuyu bu baax a baax madame Seck maa ngi koy nuyu di umpaañu Awa nekk Police Belgique moom tamit nekk ku baax jàppale ñi nga xamante ne ñoom ay mbokkam yi nekk fii Sénégal moom kenn du moom si mim réew lu mu defa gën lu mu deful moom lu mu deful baaxul moom maa ngi koy ziar bu baax a baax ay ca mi ngi noonu Mia super maa ngi lay ziar bu baax a baax defe naa kor mag mu ngi si jàmm koor mag la wala koro mag nee na waar kenn xamul lii lan la 78 la 116 82 38 en attendant sama ligne bi ubbi parce que nuyoo naa ba def la ma saf ba pare donc il faut que ligne bi ubbi su ko defee ma mën a teralaate instant bi dama yàkkam ci teralaate dama yàkkam ci teral ndax ku ne xam ne ne table bi li fi nekk du jeex li nekk si table bi du jeex mënul jeex tey mënul ne tonton Moussa maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam di la ziar bu baax di la gos sa wàcci waay alias Kaciko borom OTV moom tonton Moussa maa ngi koy ziar bu baax a baax ni ma maman doon mayee dédicace maman joxum bu Sen TV daraan toog Sen TV chaque jour ko jëfee saa bu defee émission rek ne maa ngi nuyu maa kokot mon amour kooku nga xamante ne moom mooy may naa borom OTV maa ngi koy nuyu bu baax a baax tey damay nuyu tonton Moussa bu baax a baax ndaxte nee naa la comme ni nga ko waxee rek nee naa nit bu la defalee lu baax da nga koy wax foo tollu ndax ku ne xam na ne moo ma formé li ma mel nii moo ma ko def tonton Moussa tax tey ma nekk animatrice barki yurent bi lu leer laa leen di wax li xale bi naan sama tànk bi fu leer laa koy teg lu leer laa leen di wax nii ni ni di mu ngi noonu ba tax na man aw ma fayam dama koy wax toujours dañ koy ñaanal rek yàlla may ko gudd fan mu fekkee lépp incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def ay que 78 la 116 82 38 ubbi na ligne bi ubbi na man ngeen commencé ngeen woote man ngeen a woote yéen itam ngeen jël si li nga xamante ne nii moom moo fi nekk gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Nafika fu mu génn borom Jamal accessoire mais lii dafa rafet mais yow jëlal ma lii yow xoolal ma lii yaa ngi koy gis mais lii dafa rafet ça c'est très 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 joli ça regarde-moi ça gis ngeen lii macha allah gis ngeen ko nu mu mel dafa yànj lii plaqué or la plaqué or nga xamante da nga koy sol ba sonn di def dara moo nekk nii Nafika yow aw ma sa fay yow ma nga xamante ne yaa ngi ba marché Wakaam maa ngi lay ziar baax a baax ziarale aussi ki nga xamante ne moom moom Maodo Ndiaye boo kër Mame Baye nga chaussure ñoom itam kenn du ñoom si mim réew ndax nee naa la bu ñu jàppee ba léegi ñoom tam bàyyiwuñu boobu ba léegi ñu ngi topp may naa rek fu mu dem ñu topp ko ba tax na aw ma seen fay ñoom tam dama leen ñaan bu baax a baax yàlla mi am fay yàlla ma leen yàlla fayal ndax man ñi li ñuy def si man mënu ma leen ko fay mënu ma leen ko fay wax dëgg yàlla ba tax na rek comme ni ma ko waxee toujours nee naa leen ñi nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Textile ñoom ñoo fi joxe lii ñoom li ñu daan def rek lañ def waxoon naa ko démb xam nga nit ki di def dara chaque instant nga si topp di si wax ndax waxaat du bëri wax sax mais des fois il faut ñu si topp di ko waxaat pour ñu xam ne macha allah tabarkalla boobu ba léegi ñoom itam bàyyiwuñu benn yoon ñoom waa Daaru Salaam Textile maa leen di nuyu bu baax a baax nuyu maam góor Ousseynou ak Assane maa leen di nuyu aussi Papa Baye Fall moomu maa ngi koy ziar bu baax a baax yéen tam man ngeen dugg jël seen wàll waaye ñoom tamit ñu ngi nekk fële sa marché Gambie la ñu nekk fële sa rue 39 angle 44 foofu la ñu nekk seen numéro téléphone mi ngi nekk 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam Textile bu ko soxla rek da ngay daal di daw fële sa Colobane nga seeti gi leen le temps que sama auditrice boobu dugg wala sama auditeur ma jàll si nga xamante ne moom mooy borom référence tissu 78 la 116 82 38
na ngay xeex de coupé ma yow allo yow coupé ma ñee ngay xeex di waa ñan ñoo fi woote di xeex téléphone bi di ko xëccoo nii tamit mais arrêté leen tamit may naa arrêté li ngay def waaye yaa ngi yëngal réew mi ay ci mi ngi noonu ñii di ñu woote léegi di xeex lan la ñuy xeex bu leen xeex pour jot ma yéen tamit da ngeen def nànk di ngeen dugg 78 la 116 82 38 nee naa leen lépp lu fi teraanga rek incha allah di ngeen ko jël waaye le temps que ma xool ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire macha allah moom tamit mu nekkee fi lu baax bi ma xamee ba léegi première fois ñu gisee mu yëkkati àllam jox ma ko mënoon na wax ne xamuma wala dara mais dama ñëw rek mu yëkkati ko daal di ma koy jox moom te dama koy remercier bu baax a baax di ko ñaanal yàlla bu diggam bi lu mu si bëgg suñu borom defal ko yàlla mën na ko te da koy def incha allah waaye li man fi ma nekkoon léegi dafa baax muy waa Daaru Salaam textile ñu ngi ko la baan marché Gambie daw leen ngeen seeti ji leen ndax am nañ arrivage bu am solo arrivage bu doy waa dinaa sol tissu bi ngeen gis ko ndax temps yi tissu bi ñu fa indi dafa garaaw man loolu su ma ko solee velours bi su ma ko solee ak lu muy àndal biisi la waaye maam góor biisi lay wax waaye Assane biisu lay wax Assane nee na tissu bi biisu la tudd xam nga loolu tamit dafa xaw a doy waar waaye bu leen ko jàppee damay bañ a wax li maam góor waxoon ndax moom dama ko warus sorot mi ngi noonu moom ba tax na rek dama leen ngeen seeti ji leen ndaxte am nañ arrivage bu bees tax si décembre bi am nañ tissu boo bëgg am nañ ko macha allah da ngeen dem fi nga xamante ne moom mooy Colobane marché Gambie ma daal di jàll si nga xamante ne moom mooy borom référence tissu borom référence tissu tam maa ngi koy ziar baax a baax moom itamit mu ngi Colobane marché Gambie rue 41 angle 42 foofu la nekk macha allah moom itamit di def lu am solo day jaay tissu yi nga xamante ne moom tissu yi qualité la marque italien lay jaay day jaay yu jigéen dafay jaay aussi yu góor moom tam waaye nag nee naa leen ragal a fecc dafay xañ a wërsëg mais nag moom tissu góor daal boo fa demee moom tamit di nga ko am ndax nee naa la lépp luy tissu italien marque boo bëgg dëgëraay nooyaay boo bëgg rek am na foofu nga xamante ne moom mooy référence tissu nekk waa kër Serigne Alaaji Serigne Ñang man ko suturi mënuma koo jàpp ma xalaa affaire bee gudd Alaaji Serigne Ñang la tudd nekk Colobane marché Gambie rue 41 angle 42 maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit foofu sa Colobane moom tamit mën naa ne ku ko bëgg woo mën nga ko woo 77 244 76 02 77 244 76 02 mbaa nga woo ko 77 503 59 87 numéro mu ngi noonu ku ko bëgg rek bëgg tissu góor tissu bu baax bu dëgër ak ñi nga xamante ne aussi dañoo bëgg ñaw robe bu chemise bu dëgër te mën ngeen fa dem seeti ji leen moom tamit am na yu baax macha allah bu mu fa jógee nag daal di ñëw si nga xamante ne moom mooy borom Daaru Xuddoos cosmétique muy Xaadim astafurla bas nekk couragement wakaam moom itam maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcci waa te ñaanal yàlla dafa ko jàmm moom tamit mu ngi noonu nee naa la lépp loo xamante ne si cosmétique la jëm rek moom bas daf koy jaay da ngay dem couragement wakaam mbaa boo bëggee rek nga woo ko wax ko li nga bëgg mu daal di lay fekk ba sa biir kër livré la ko te doo bouger fi nga nekk moom nag loolu ku si bëgg mën nga ko woo 77 238 89 16 77 238 89 16 loolu mooy numéro bas ma daal di jàll si nga xamante ne nag moom mooy Nafika nekk borom Jamal accessoire moom tam accessoire bu ma takk rek si moom la jógee gis ngeen ma tey damaa changé chaîne ak jaaru moom moo ma ko jox am na beneen bu ma joxaat sax daal di ma joxaat bii moom tam amul fayam Nafika nee naa la lépp loo bëgg si wàllum fétiche wala montre bu rafet mbaa ay ensemble yu rafet da ngay dem marché Wakaam seeti ji ko kon nag Nafika merci beaucoup dañ lay ñaanal yow tamit sa boutique bi law ñi ngi daw fu nekk di fa ñëw di la seet si ay ca moom mi ngi nekk marché Wakaam moom tam numéro téléphone am nekk 77 353 33 26 77 353 33 26 ñu jàll si nga xamante ne nag moom mooy Assane Fall borom global test dinaa wa ba xotta ko ndax kenn xamul lii la lii dafa bëri xam nga tamit ñi la jox ñëpp nga war a nekk tam di kii xam nga loolu de métti na mais yàlla baax na daal Assane Fall borom global test ñu ngi koy nuyu baax a baax moom tam mi ngi nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 nee naa la moom tam lépp loo bëgg si jasner brodé marigué brodé simple bassin riche cuub lépp lay jaay ba si vaxi cuub yi nga xamante ne moo mujjee génn tam am na fa ku si bëgg rek moom tam mën nga ko woo mbaa nga dem Parcelles Assainies unité 12 en face Sénélec bi ñoo jàkkaarloo mbaa nga woo ko 77 193 35 35 77 193 35 35 loolu mooy numéro téléphone bi kii nag ala waa kër Serigne Babacar Sy boutique bi nga xamante ne moom mooy jaay lépp lu jëm si wàllum décoration kër
day am na moquette am na ay pied pose pied am na ko am na aussi ay rideau ay drap lépp loo bëgg rek ak ay couvre-lit ak ay njegenaay njegenaay yi nooy aale koy jaay fii si croisement Wakaam moom itamit boo ko bëggee mën nga dem nga fekk ji ko foofu si croisement Wakaam rek nga daal nee naa la boo taxawee doo ko laajte da ngay taxaw seen bagage yi teg fa ay mbaaj yu rafet lépp rafet li fa nekk lépp rafet da ngay am sa embarras de choix boo fa duggee kon nag damay wax cliente yi ak clientèle yëpp ñu daal di daw fekk ci ki nga xamante ne moom mooy Ali Diaw nekk croisement Wakaam seddaay bi mi ngi ñëw il faut ngeen changer seen i mbàjj changer aussi seen i drap ndaxte jéeg day faral di changer yooyu daf siy baax ba tax na moom itam mën ngeen ko woo 77 77 la numéro téléphone bi 439 83 15 77 439 83 15 loolu mooy numéro Ali donc nag comme pare naa il faut que ma souffler damay daal di jaw rési balaa ligne bi di mbëkkante wu parce que ñu ngay mbëkkante foofu kenn duggagul instant bi kiling kala njaa ngi teg si suuf kon nag damay daal di daw rési léegi rek bu baaxee rési bu baaxee nga jox ma Jeyla ma jëli ko may ko Maam Dóor ndax moom nee na bu Jeyla daf koo bëgg kon nag Maam Dóor may naa la Jeyla bi may ko képp koo xamante ne fan si Jeyla nga ak di ko bëggee jox naa la ko bu baax a baax ay ñu daal di dem jëli Jeyla bi ñëwaat léegi si plateau bi 82 38 kan moo dagg sama son allo. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay koy delloo. maa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu wér. alhamdulilah yàlla na sant yàgg tur bi ak foo ñuy woowee. Ablaye laay tudd de. di leen Yoff Tongoor. Yoff Tongoor Ablaye ñu ngi lay ziar. delloo mel na ko bu wér. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla. naka waa Yoff Tongoor mbaa ñëpp si jàmm. ñëpp ñu ci jàmm alhamdulilah. alhamdulilah noo dundee émission bi sa biir kër. dégg nga. mais nan ngay dundee émission bi sa biir kër. macha allah de yow moom da ngaa bëri jàmm quoi. waa gis nga da ngay réer waaw. waaw moom dëgg la moom. damaa bëri waaw. loolu moom am na moom. dëgg la macha allah kontaan naa de di nuyu waa Yoff Tongoor yëpp. ñoo la gën a kontaan. mbaa sedd bi commencé leen sonal ndax yéen da ngeen jege géej gi de. mbaa sedd bi commencé leen sonal ndax da ngeen jege géej gi. waaw ñu ngi commencé kii de. mu leen di commencé sonal. waaw. yàlla baax na incha allah bu moom bu seddaay bi jeexee rek yéenay gaye ndax yéenay am brise bi. dégg nga. ma ne bu seddaay bi bu tàngaay bi ñëwee yéenay neexee ndax yéenay am brise bi. waaw loolu moo am na moom. waaw mi ngi waaw gis nga mi ngi noonu mais instant bi nag il faut ngeen ñëw seet si Ali Diaw. Ali Diaw. waaw mi ngi croisement Wakaam day jaay ay mbàjj yu baax de baax na seddaay bi. waaw loolu dinañu faral di neex. waaw kon jeex na dinaa leen jox léegi numéro téléphone bi incha allah comme ça nga seeti ko. waaw soobee yàlla. bu soobee yàlla man kontaan naa si oote bu baax a baax. loolu gën a kontaan. macha allah léegi nag dama la bàyyi nga génnee noonu. ndax comme yow nit ñi buuxante nañ ba nga ne sa raax dugg. waaw dama lay may beneen tus bi rek nga jox ko soxna si baa nga jox ko sa yaay. déedéet waay. waaw moom de laay def nii man xam nga ay teraanga laa xam. doomu lébu laa ne yow dëkk Wakaam. est-ce que. mu ngi noonu kon nag lii maa la ko teralee boo ko mënee jël suba incha allah fii Wakaam cité assemblée. loolu dinañu neex de. waaw neex na moom wax dëgg yàlla. kontaan nañu wax dëgg yàlla. ñoo la gën a kontaan macha allah. mbaa yéen a ngi waaj appel bi. ma ne mbaa yéen a ngi waaj appel bi. ñoo ngi koy waaj bu wér. incha allah yàlla baax na yàlla nañ si egg ak jàmm salaam. amiin incha allah. merci beaucoup kontaan naa merci dinañ jël léegi sa numéro téléphone ak sa tur dégg nga. jërëjëf waay merci beaucoup jërëjëf. waaw. ayca mu ngi noonu kooku doon wootee Yoff waaye damay daw jële ji Jeyla bi ñu eggali ko le temps que ñeneen ñëwaat ayca sàjji leen madame ñu ngi koy nuyu bu baax a baax léegi madame la léegi Jeyla léegi madame la macha allah dañuy ñaan rek yàlla sëy bi gën a barkeel ndax moom wax dëgg yàlla ku baax la moom mi di borom këram tam ku baax ndax moo nekkoon ménagère ñu doon déggante tout le temps ñu nekk ñoom ñaar ñëpp ñu baax ndax du def lu kooku yëgul du def lu mu yëgul de waaw boo ko ne nii mu ne la laajal kële rek lu mu la wax rek boo nekkale mu ne la Jeyla bu faree rek day na waar mais ba noonu la ndaxte nit ki moom ki ngay déggal rek mooy ki nga xamante ne moom ngay liggéeyandoo ndax déggoo bu amul rek day réeroo dafay daal di am te réeroo bu amee rek kii day jaar nii kii jaar na le ba tax na ñaan ñu ko kenn dañuy ñaan rek yàlla gën a doolu jàmm waaye nag ba léegi dafa am loo xamante ne aussi il faut ñu koy wax ñii di ko dégg parce que dañuy jëm si li nga xamante ne moom mooy décembre ñu ngi si décembre sax laay wax donc décembre am na fête yu si am na 25 je pense xaw ma 24 am na 31 am na 1er janvier donc nag yéen xale jigéen ñi laay waxal
parce que lépp rek si ñun lay këppwaat xam nga man damaa bëri wax waaye des fois loolu dama ko mën a noppi waale dama ko mën a noppi waale ndax dafa am loo xamante ne waruñu di ko nangu wax dëgg yàlla ndax feet ñëw na rek ñu war la jox yële wala war a jox dàll ndax yàq sa der loolu jër ko ku si nekk rek ku nekk nga bëgg rek xam nga ko te yow itam buñ la bëggee xam nga ko kon nag damay wax xale jigéen yëpp que ni ak lu mu mën ci doon nit ki ak loo ko bëgg nit ki amoon lu sa bopp amoon lu sa bopp wax dëgg yàlla dañu sàmmaat suñu bopp ñun jigéen xamaat suñu valeur xam ñun ñooy ñan te aussi may wax ñëpp aussi jigéen ñëpp nag ñu am fulla ak fayda te dem jéem a ñax jariñu dem jéem a liggéey loo am liggéey jëlal parce que des fois gis naa ñoo xamante ne dañoo brave xoolal suñu yaay yi ñoom dañuy jóg fajar teel ñu dem si marché bi ñii di dem nga fële sa géej ga wuti jën ñii dem feneen ak feneen ñii dem ay Soumbédioune di jaay ba guddi parce que ñoom dañoo bëgguñu seen njaboot di sonn kon nag sa yaay ji daj loolu kon yow waroo toog xam naa ne di xool di xaar moom mooy indi yow nga jël ko di ko utiliser di ko sol wala daal dama nga dem ut loo def parce que léegi ñu bëri dañu jël jombale seen bopp yenn yi parce que jombale nañ bale ñu ngi di romb di leen gis ci mbedd yi wala ñu jombale di fóot ñu leen di fay wala ñu jombale ne ak leneen kon nag damay wax jigéen ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi ak say loxo ak say tànk jéem a jógi ut loo am mbaa nga uti loo xamante ne di nga ko mën a amal sa bopp moo gën nga koy wekk ci ñeneen wala nga koy yaakaar ci feneen ba tax ñu di la yàpp mbaa ngi di la def loo xamante ne nii mu ne loolu après da ngay romb ñu naa mais kii kii moom waaye nangam xam nga loolu tamit il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax Issa Gueye maa ngi lay ziar sama leen est-ce que doo nga ko indi andi ma lunette yi léegi balaa may wàcc comme lunette yi moom dañ ma koy may andi lunette yi léegi balaa may wàcc man dama commencé takk lunette léegi sama kanam gu réy gi su ma takkee nit xam naa dina rafet de Issa andi ma lunette yi léegi maa ngi cité assemblée bu ma nee nekk nga indil ma ko jox ma ko en direct ñëpp di ko gis maa ngi lay ziar bu baax a baax mi ngi noonu dama nekkoon fa am solo nag kon nag ba yeboo ñun jigéen ñi ñu gën a fonk suñu bopp wax dëgg yàlla ndax jigéen amul lu boppam bu 31 décembre taxee wala 24 décembre taxee wala 14 février taxee di nga mel ne ko deful dara barki ci bi ndax après leneen li di am du la neex ton dama daan dégg tonton Moussa ndeysaan nee na 24 décembre 31 décembre 14 février yi si la bali di bëri bali nag balaa ñuy mën a génne rek coupe du monde wala coupe d'Afrique te xam nga loolu tamit ñaanuñu ko benn jigéen mais il faut aussi ñu xamaat suñu valeur bu baax a baax ay ko 78 la 116 82 38 yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan wax naa ne mën ngeen dugg parce que ligne bi ubbi na gis ngeen ki nga xamante ne moo fi wootee léegi nekk ba Yoof moom tamit nee naa la may naa ko fi benn tissu référence tissu nag moo ko may moom tamit nee naa ko yëfam la moo ko moom na ko jël si ñu ngi Wakaam cité assemblée si jumaa gi juste rek bu taxawee foofu ku fiy ñëw rek boo fa taxawee boo laajtee rek mbaa nga bippee rek numéro boobu mbaa nga envoyé ko message texto dinañ xam fi nga nekk yow boo ñëwee taxawal si jumaa ji rek bul bougé ay que yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan si internet yi partage leen lien bi partage leen ko lu mu gën a yéeg gën a baax ba aussi man tamit bëgg naa ngeen di ma may ay kër kër yi bëgg naa muy jóg kër yi lu mu mel baax na bu bulee baax na bu vertee baax na bu rouge baax na bu jaune baax na waaye nag kenn du ñi nga xamante ne ñoom ñi ñu àndal waaye balaa boobu aussi dina am na événement bu rëy bu fi am boo xamante ne ni tonton Ablaye Ndiaye moo ko fi def fii si Wakaam duñ ne c'est la est-ce que c'est pas la première fois bu cité avion parce que moom fa la dëkk wax dëgg yàlla di fa def lu rafet jël li nga xamante ne moom mooy ay tournoi daal di koy organiser moom ànd si ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Serigne ak jeunesse cité avion yëpp xam naa si kanam incha allah dinañ daal di teg fii li nga xamante ne moom moo fi am ngeen daal di koy gisandoo ñu ngi koy remercier moom tam bu baax a baax si la mu def ñu di ko jaajëfal bu baax a baax comme ni ma ko waxee ndax nee naa la lu ma ne lu nekk rek moom mu ngi si te moom tam lu mu ne lu ne rek ñun dañ siy nekk bu sooba yàlla ndaxte duñ ko bàyyi mu ko ginnaaw ndax ku baax la wax dëgg yàlla ku xam ak doomu aadama mooy tonton Ablaye Ndiaye ay ca 78 la 116 82 38 damay dem léegi jëli ji Pagaay Mbay moom itam ndax wayoon na fi lu am solo lii nag da ko tëgg affaire yi daal def buzz ndax xam nga ne affaire yi moom gën see nekk rek mu gën a yàgg rek gën a baax muy gën a neex kon nag dañuy daal dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Pagaay Mbay dañuy daal di ñëwaat si plateau bi mais balaa boobu xaaral ma daw jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo. allo oui salaamaaleykum. ça va maa ngi si jàmm. ça va bien merci. maa ngi sant bu baax. waaw kay damay tourné kay ñu gis ci gannaaw yore bi waaye nga nëbb kay damay ñu liir ka may naa ñu lay ziar maa ngi si jàmm maa ngi lay ziar baax a baax. waaw nag
émission bi. waaw ñu ngi góor. waaw fan yii moom li ngay waxtaan moom baax na moom. dëgg la dëgg la. li ngay waxtaan bi am na solo. dëgg la macha allah. nit ñi moom dañ leen di gën a ñaax rek. dëgg la dëgg la ndax jamono jee toll noonu. waaw dëgg la moom wax dëgg yàlla. waaw émission moom am na solo si kaw si kanam rek. yàlla na dem ba rafet sa njort daal. amiin amiin yaa rabbi amiin. yàlla baax na ndax ndimbal jaboor la daal. dëgg la macha allah. waaw yal na yàlla mottali yéen yi. amiin yaa rabbi amiin. waaw yàlla mën na lu ne. amiin mën na lu ne moos wala. man sax loolu ma koy suivre. dëgg la lay Maxtaar. xamee naa bopp bi kay macha allah. waaw yal na yàlla mottali am na solo xam nga nit moom mën na suivre télé rek te du xool li ngay waxa importance bi mu am ak yooyu. dëgg la macha allah. waaw mais boo ko dégloo rek. da lay touché daal. dëgg la macha allah. waaw donc yàlla baax na daal. merci beaucoup yéen ca kaw ci kanam rek fi nga jàpp noonu la. amiin dina baax amiin merci beaucoup kontaan naa man bodi bi rek laa bëgg bodi bi. bii su ma ko si moom rek laa bëgg indil la ko maa ñëw ba Yoff indil la ko. bala dara metti. waaw kon naa ko xaar. incha allah amul benn problème. waaw incha allah waaw merci beaucoup maa ngi jaajëfal bu baax a baax. ayca bi ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen itam man ngeen daal di dugg daal di participer si li nga xamante ne moom mooy émission bi participer waale si li nga xamante ne moom mooy teranga yi ndax teranga bi nee naa la yéen ñëpp yéen si ngeen bokk ku si woote rek foo mënti nekk rek di nga ko am moom mi woote léegi génn sama xarit la après maax moom dinañ am lu ñu def sama xarit la nag wax dëgg yàlla ndax waa Yoff temps yi dañ maa jël damay wàcc Yoff wala ma dem Ngor ñu may xool des fois ma am ku ma romb ñu naan yow xàmmee naa la de est-ce que a nekk fële sa télé boobu ñoo seetaan ma ne leen waaw ma ma ne leen man ay ca mu ngi noonu régi bu baaxee rek nga daal di may jox Pagaye Mbaye ñu dem jëli ko léegi rek daal di ñëwaat si plateau bi. Kumba Gawlo li nga def ci aar bi gaa yi gis nañ ko. La diva. dañu war a fecc. ay ma ambiance ko. ñëw na. sama ambiance daa bokk ak seen ambiance. waaye da nga weddi kaay fii xool li ma génne ci. pourtant sax dama ko jëlee naturellement. du ma forcer kat du ma dundee yëfu jàmm. ku ci ne soxlaa Dakar ku yëngaanu. ku Pagaye Mbaye soxlaa micro. ku yabu waajal toog ko fële. Yaya Touré. Samori Touré mooy sa maam. Alboury Ndiaye sa maam la. dañu war a fecc. ñëw tournel. bësal. la ilaha illallah. Baye Mbaye yóbbul xale bi. cik. rekit dikit katet dara rek na yëf yi neex na neex a neex. rekit dikit katet dara rek bu kenn yëngal. ay da sugu yaay la bu kenn yëngal. yaayu ami Kolle kenn du fi yëngal. réglé leen réglé ti leen. réglé leen réglé ti leen. kore ji bi di kore mari képp. kore ji bi di kore ma ne nga rel. kore ji bi di kore ma ne estatil. kore ji bi di kore ma ne doxalal ñu dem. wuy lii neex na. ñëw na. gis nga ko. naka sa dugg daa. waaye naka sa dugg daa. xale bi naka sa dugg daa. xale bi naka sa dugg daa. kaay fii na neex kaay fii
bàyyi coow li may bi maa ko moom duma ko bàyyee gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy bàyyi leen lu ma génn ngeen ni ko fuur seetaane yow yaa ñu la jël Isabella Siri Khadim Brésil sama waaji waaji wax na waay dafa neex xajatu waxal waay neex na dafa neex warul jeex bul ma nax waxal lii neex na dafa neex Siri Dora Gueye lii neex na lii dafa neex warul jeex kaay fii na neex Fallo na neex borom Amerika na neex ñu dem éle na neex demal liggéey te bàyyi coow li may bi maa ko moom duma ko bàyyee gone ku ko ci bëgg da ngay liggéey booy u rey si se naka sa dugg daa mi ngi dala taalibe Seex bi gore na u rey jamaanu war naka sa dugg daa mi ngi dala ma sekk transitaire bi mi ngi dala borom bi kin yëngatul mi ngi dala sama yaay ji awañaa mi ngi dala député la moom jàmbaar la moom kaay fii na neex yegsil na neex dafay liggéey di dimbalaate bu bul dara coow borom dali foor foo ko fekk dafay liggéey booy léegi noonu man dama toll dama commencé di jàng fecc léegi man temps dafa mel dama aay de temps yi dafa mel dama aay parce que école maam góor laa génnee ndax maam góor yi muy may amul fenn kooku nekkoon Pagaay Mbay moom tam jàmm bëgg ko Pagaay jàmm bëgg ko Bastik ji bëggul jàmm mi ngi noonu ay ki nga xamante ne moom mooy kii kan la Thierno Sow nee na salut depuis Italie Thierno maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi ba Italie mbala nga nekk États-Unis mbaa nga nekk foo mën ci nekk rek ziar nañ la jox la sa wàccuwaay mais temps yi nag boo leen soxorul temps yi damaa aay temps damaa mën fecc parce que yi may génn li may génne yéen doo leen ko génn ba kii bi man li may fecc temps léegi maa ko dàq fecc maa dàq fecc dadaa léegi fecc ñi akkale lu mu tuddoo fecc kanam Sidi Diop boobu tey takk kii bi rek lu mu tudd waay Ndeye Ndiaye Bandaya maa ko dàq fecc balaa mënoo xam ne maa ko dàq fecc rek mu mën a def lu muy def bés bu ñu yeggee sur scène ma xam ne am na problème moom Ndeye Ndiaye Bandaya ay ca mi ngi noonu yéen itam mën ngeen participer 78 la 116 82 38 xaaral ma jël kooku kan la allo kooku dem na def leen ndànk xam naa ne am na ñoo xamante ne dañ foogoon ne jamaa bi dafa dem ñëwaat mais demul jamaa bi mi ngi daw ba léegi demul de ñenn ñi xam naa naan dafa dem xam naa émission bi amul tey ñu koy sifalante da ngeen def ndànk def ni ligne bi ndànk yéen ñëpp di ngeen dugg incha allah ay ko 78 la 116 82 38 Sini Diaw maa ngi lay ziar bu baax a baax salut maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi si réseaux sociaux di ñu seetaan nga nekk YouTube mbaa nga nekk Facebook mbaa nga nekk feneen ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye yéen amuñu seen fay wax dëgg yàlla waaye nag xam ngeen yii dafa rafet yii dafa neex wax dëgg yàlla am na ko wadda de bas xool leen lii sama yaay nee na ma danga nekk si télé bi naan nii ndax damay kii ma nekk pourtant kii bu ma ne ay feem la si man xam nga man damaa bëri feem damaa bëri ay tig tig yu nekk am naa macha allah am naa leneen kenn xamul lii lan la xamul lii fu ñu ma toppee xoolal lii xam nga lii dafa rafet lii tey jii te neewoon naa leen balaa ma koy joxe décembre jot na donc yéen ñi nga xamante ne yéenay woote toujours mooy chaîne bi ensemble bii yéen ñi di woote toujours saa su ma defee émission ngeen woote dañuy xool ki nga xamante ne moo si ëppale lu mu woote kon nag bu leen toog benn jour te doo leen woote di leen woote chaque jour ndax balaa le 24 wala le 25 incha allah dinaa ko tiire waaye nag dafa am waxoon naa leen ne leen décembre du yomb te décembre narul yomb kon nag damay remercier bu baax a baax tonton Ablaye Ndiaye encore une fois ndax nee woon naa leen incha allahu rabbi man la ma doon def rek laay def ba tax na xale yi am nañ wàll léegi ci émission bi incha allahu rabbi dinaa leen jox ay cadeau bu neexee yàlla cadeau yi nag nekkul cadeau extraordinaire mais li nga xamante ne moom laa am dinaa ko indi teg ko sama kaw table jox ñi nga xamante ne ñoom la seen wërsëg nekk comme ni ma leen ko waxee woon bu leen def tamit nekk ci benn kër
bëgg woote xale yëpp am loolu kenn du ko def bu ñu defee dara bëgg ñëpp jot si da ngeen di bàyyi seeni moroom ñëpp di ñam kon nag bu fekkee ne nag loolu dafay am man du ma neex wax dëgg yàlla dinaa ko joxe mais du ma neex li ma doon gën a neex mooy fu nekk dara benn dugg fa mais boo bëggee jël benn kër xale yëpp am loolu du rafet kon nag képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan nar a woote si cadeau yooyu incha allah boo wootee bu sa doom amee bàyyi doomu keneen am wax dëgg yàlla mais ngeen nekk si benn kër baa ngeen bokk ndeyax baay baa seen nu mu demee daal waaye daal dangeen si bàyyi xel loolu moom wax dëgg yàlla man rafetlu ma ko li may rafetlu mooy ñu teg dara ñëpp am si ku ne jël sa wàll loolu daal defe naa moom moo gën ba tax na damay ñaan ñëpp nag loolu maa leen koy ñaan man nag su ma sañoon ñëppay am su ma sañoon ñëppay am waaye nag mënuma satisfaire ñëpp damay jéem li nga xamante ne moom laa mën rek ma def ko bul woote tamit ne maa ngi dëkk Ngor wala maa ngi dëkk Wakaam wala maa ngi dëkk Yoof wala maa ngi dëkk feneen fekk alors que yaa ngi si entourage bi du rafet boo ñëwee jël si ko tamit man su ma la xamul ñeneen dañ la xam kon nag dama bëgg rek lépp lu ñu fi def rek na rafet bëgguma kenn mer waaye tamit bëgguma tamit yëpp daal di dugg si benn kër wala yëpp dugg feneen yaa ma yéen a ma gën a xam li ma leen di wax xam ngeen ko kon nag dama leen di baaluwaat bu baax a baax lu mënul ñàkk la faaw mu am loolu la demee daal ngeen comprendre ne que noonu daal ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 damaa bëgg léegi-léegi appel yi jax ligne bi moom xam naa ne saturé na moom mais insister leen rek di ngeen dugg da ngeen di insister ngeen dugg parce que lii ma yor nii dama koo bëgg a joxe nii léegi bëgguma instant bii nag yii di war a ñëw bu ñëwee table bi day fees te table bu feesee lii nekk fi du ma arrangé loolu laa bëgg li ma war a indi su ma ko indee table bi dafay fees te bu feesee lii du ma arrangé kon bu fi tegoo mag ñi am ngeen si wàll yéen tam yéen mag ñi am ngeen si wàll wax naa leen am naa fi chaîne or am naa fi benn chaîne ensemble or bu sew ak jaar yu ndaw am naa ko fi may nañ ma ko donc loolu nag mooy li ma waxoon si lii rek laay waxaat yéen ñi nga xamante ni yéenay woote continuer leen si woote te xam ne seen wërsëg dina si nekk te ku ko gaje dañ la yóbbu ba fañ koy jaayee nga jëlee ko fañ ko jaayee daal la ko indiwaatal àndax yow ba sa biir kër fekk fa sa famille ñu xàppi parce que décembre lañ wax décembre feet kese la mais feet nag si kaw si feeti parce que am na feet yoo xamante ne bokkul ak feet yi ñuy def ñun kenn xamul lii lan la ba tax na dem dañ si nuyuwaale bu baax a baax suñu mbokk chrétiens yi ñoom ñëpp muy góor di jigéen mag di ndaw nee naa la ñoom tam si lañ bokk suba incha allah dinaa la indi clip bu neex boo xamante ne foofu lay jógee suñu mbokk chrétiens yi si lañu bokk wax dëgg yàlla ndax ñoom tam ñun ak ñoom benn kese lañu sotti si la ak def si ndax bu ñuy xewlee ñu la ñëw bu ñu la xewlee ñi ñëw ñu jaxasoo loolu sant yàlla kese la 78 la 116 82 38 tamit bëgg naa ko maye nii léegi nii tey ban xale bu jigéen moo may woo bëgg naa ko maye nii léegi bi ma yor nii bëgg naa ko maye make-up la make-up poudre fond de teint ak base roxaya roxi booti maa ngi koy nuyu moo ko may mun a moomu ñu nga fële sa lampe parfumerie mook rakkam du mbokkal ndey ak baay macha allah keroog laa am xew mu ñëw fekk ma ba sama kër maquillage ma ba ma mel ni jinne keroog kenn xàmmee ma waaye lii tamit est-ce que dëgg la tamit li ngeen def si xeetu dëkk bi lii est-ce que tamit nag est-ce que dëgg la il faut ñu changer tuuti 78 la 116 82 38 maa ngi émission bàyyi leen su ma nekkee émission ngeen di ma woo bàyyi leen su ma nekkee émission ngeen di ma woo bàyyi leen su ma nekkee direct ngeen di ma woo boo leen di woote da ngeen di woote si télé bi bu leen ma woo man bu leen ma woo ak ku mënti doon nag bu leen ma woo bàyyi leen su ma nekkee émission kii kàlla ok yow dégg naa la dégg nga waa baax na comme indi woo sama lunette yi amul problème donc Rizy bu fekkee dafa baax rek nga tegal ma nii am na loo xamante ne wax naa ko fi sànq te bëgg naa aussi mu daal di éclaircir si bopp ñëpp mu leer si bopp ñëpp ba tax na li nga xamante ne moom tonton Ablaye Ndiaye aye muy nu mu tudd tournoi mu koy def moom tonton Ablaye Ndiaye moo nekk nii mooy def tournoi bi organisé ak waa Cité Avion ànd seeg xale Cité Avion ñoom Baye Serigne ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi si ànd te xawma leen gis nga li nga xamante ne moom la def programme bi jeudi la 15 décembre lay commencé vendredi 16 samedi 17 lundi 18 décembre première heure ak deuxième heure dafa am donc première marche bi plaisir fa naka def gox discours ak garab gi petit ak rakkaaco jeune den sélection IFA noonu la mën bal ak ASC guy soor booba mën naa ko liir ASC guy soor jaloore wala du loolu frontière laal
waaw itam yan tur la tamit Toulouse ak lan Baye Fall Arsenal ak ancien CA ay ñoom ñooy football li nga xamante ne moom mooy tournoi bi kon Guy Sor si la bokk mooy sama quartier man fa laa dëkk yoroo fa màggee fa kon damay am mbégte ak contentement rek daal di fi fekk lii donc mu ngi nii Guy Sor nag mooy dageex mën bal mën bal loolu tam goy na wax de ASC Cité Avion ak CA Toulouse ak Baye Fall frontière ak laal mën bal ak kii Petit Lion ak Rakkaaj noonu la ñooy football incha allah donc lii nag tonton Ablaye Ndiaye mi moo ko def moom mi moo organisé li nga xamante ne moom mooy tournoi bi dañ koy ñaanal yàlla rek li mu si bëgg yëpp suñu borom daal di koy mottali ndax moom li mu bëgg mooy ñëpp daal di nekk benn Cité Avion nekk benn xale yëpp nekk benn àdduna bi quartier bi ñu nekk yëpp nekk benn muy Wakaam parce que des fois dañuy jël nawetaan def ko guerre te xale alors que nawetaan du guerre lii du ay reyante du saagante du dóorante li may wax toujours nee naa leen dañ war a bàyyi ñun waa Wakaam dañ tàmm loolu saa bu ñu waree dem fenn rek ñu ne ñii ñooy xeexkat yi wala ñii dañoo bëri histoire wala fu ñu dem dara yàqu fa wala fu ñu dem oto yi toj xam nga loolu tamit war nañ ko di bàyyi ñu koy waxal ñu koy nangu ñun waa Wakaam yëpp laay waxal ak man sama bopp parce que man Wakaam laa dëkk kon nag dañuy wax ñëpp rek nawetaan yi mu ngi continuer di am donc dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi lii moom tournoi la grave ndax xam naa du am problème waaye amoon na tournoi yoo xamante ne amoon na fa problème de waaw loolu tamit il faut ñu wax si football daal football la loo xamante ne ne ñi ay nit ñoo ko bokk di ko footballandoo ñu nekk ay doomi ndey ñi ay doomi baay ñu ànd ñun ñëpp nekk benn joué ko si jàmm moo gën loo gis kon nag lu mu mënti am parce que li ñuy gagné noonu coupe la coupe bi buñ si xeexee waaye kii mbaa ngi teg bopp kii mbaa ngi teg bopp kële bu subaa coupe bi day xomaat bu xomaatee di ruus ndànk-ndànk di demate ndànk-ndànk ba jeex amoon la benn njariñ kon nag li tax ñi organiser ko ak li tax ñu koy def dañu bëgg ñëpp daal di booloo nekk benn su ko defee mu gën a rafet mais boo indee coupe teg ko war a def ñi foo kafree ñuy jongante bi ñuy jongante dóor a jongante saaga loolu du yoon tamit nañ arrêté loolu tamit ñun jeunesse bi dañoo tàmm loolu bàyyi leen bu football amee rek ngeen di xeex xuloo loolu xewi na yaa faate yow laay waxal yaa fi gën a bëgg kaa yaa faatu moom moo gën a bëgg kaa ñëpp moom kaa bi day am góor ñi rek kay dem moom rek a si rax comme jigéen yaa faatu xaw ma nitu lan la daal xaw ma daal maa àbbi bu dee dégg nga ma waxal ma ko yaa faatu nekk tey maa ko waxal lii ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ay ca Régis bu baaxee rek nga daal di may jox bastung defe naa jëloon naa ko fa suma juumul bu baaxee nga jox ma bastung ñu dem daal di koy bégalee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre di fan sa bastung premier si man ndax man tamit damaa bëgg bastung wax dëgg yàlla man ay soowam li ma koy déglu bëri na li may yëngal tam bëri na moom bastung ba tax na ñëpp lañ koy jox bàyyi ñu kenn jox ko ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa Guy Sor waa lew na waa ripp ñoom ñëpp ñu ngi leen koy may bu baax a baax ay ca bu baaxee bu dee joxoon naa bastung nga jox ma ko bu dee dem jegew la nga jox ma ki nga xamante ne moom mooy Dior Mbaye wala Abdou Guité li ma jëloon bëri na bu bastung bu baaxee rek nga jox ma ko ay ki dem jëlee ko léegi ñëwaat bastung nag ku ko xamul dégg nga ko nga bastung des fois nag mooy mu am ambiance nag bu neex waaye des fois ngeen déglu parole yi si lay bokk parole yi wax na lu am solo muy alal li nga ñàkk lépp boole na ko si décembre bi rek décembre bi décembre bi la ndax lu mooy jot a bàyyi xel bu dee fakk sa bët mu jaral la nga def loo xamante ne après regret di la si fekk regret aywa yàlla jàmm sa si loolu ay ca moom bastung nee naa ne lu mu way lu nekk rek am na ambiance mais aussi daf koy booy des fois nag muy wax ju am solo musique boo leen koy déglu bu leen topp rënjëx ci di leen déglu waale suuf man li may suuf li ma koy déglu moo ëpp li may déglu rënjëng gi bàyyi leen déglu rënjëng gi tey déglu importance wax ji am na si solo ay ko 78 la 116 82 38 defe naa balaa yàgg ñu dem jëli ji léegi benn publicité daal di ñëwaat si plateau bi léegi. Diama TV avec vous jour après jour. Diama TV avec vous jour après jour. Diama TV avec vous. Et puis ci kasi musidɗa men kono fewndi woko concert mo habbino ɗon concert mo falano ɗon concert la Guinée concert Afrique concert du monde entier kono fewndi wo pour la première fois ko Mohamed Fata ko signé woni adde hayno si police nangaylan ko mambiya kagiɗo si gendarme nangaylan le 24
24 décembre contre Douata ko stade Iba Mar Diop à partir de 20h ya dembo wo Amadou Akounde leydi e kamu himoy newno anti crazy o ama yaw muta anti crazy wo soso bebe no nder maninka be no nder gerse bebe no nder toma bebe no nder ya demde kadi alkazayon artiste man ndar may mo jodi Sénégal to yanko woni konka bembe maw stay lambono de mimi watata ko fole mai ay gite ma jiwo hes bo rap la musoro ngi men sokka juude wo am kadi NJ 224 Ria Woyamba kadi wo tous les artistes qui ne won belé du Sénégal le 24 décembre et une nouvelle génération stade Iba Mar Diop waday gisse fermé stade Iba Mar Diop min mana wonatu gongol rewbe e sukabe e sonnabe adenge deymum adenge seri mudum adenge killi mudum woyo landa 5000 francs CFA wo ko do woni prix fiction wono kaburi labede don kaburi newdude don amara zedel mi no minema amara ya jonna ko bubi wo ko do woni 10000 francs CFA wo he kon heba. Let's go FIFA. L'association de la sous-région et FIFA Soukabe Paris woni bagada wonson woni Big Soul 224 woni Aribo wono na Aribo tunday na Big Soul tunday wono kadi na bagada wonson day sonna jo wado imude Sister Binet kankadi mo tawa e programme on memminen podon amanen ton wadale la culture guinéenne ende nyande enenge Sister Binet poda memminte don de nyande kamboni ko ni ko hewtata Sénégal le 31 décembre honte Douata stade Iba Mar Diop et le 1er janvier 2023 wo FIFOP ya dembe l'association de la sous-région de Dakar woni ko no tewletuma le 31 décembre et le 1er janvier 2023 contre Douata stade Iba Mar Diop concert de l'année concert bienvenue concert bye bye wono welay mawela en are pare bebeng mare bebeng hikano kombo wala pare jo keldudo mo lagine fo fala bengo ela seludale diallo hajja halimatu IFDC au conseil guinéen au Sénégal hibe no day mouradou day musibe ame minimano concert on walay wono contre Douata ko le 24 décembre, Dieu a choisi Dakar pour le réveillon de Noël 2022. De 20h à l'aube, un spectacle son et lumière hors du commun vous attend à l'esplanade du Grand Théâtre de Dakar. En première partie, Sidiki Diabaté en live, suivi de Hamzo Dollar, YD, Skarten, Babou Pires et Antoine Gilbert, Bilou, au platine. Sponsor Soboa, Anat, Lonsaroto, Duzes TV, Trace, Easy Ticket, Visible et AB Corporation. Sponsor officiel, KP, Festi Dakar 2022. Ça promet. Infoline 78 604 59 59 78 604 79 79. Festi Dakar 2022, un événement Rahou Prod. Wololo waaw loolu neexoon na de Aïcha mi ngi noonu ñoo ko gisandoo kon nag li nga xamante ne moom mooy programme yi fi am si décembre bi lépp gis ngeen ko ba si mujjee muy daju nag bu ñëwee xam nga ne Sénégal dafay daal di yënguwaat ndax yàgg na fee ñëw bi mooy quatrième édition am muy ñëw Sénégal di fi féete ak ñun li nga xamante ne moom mooy 24 décembre mais nag ànd si moom kese daf si ànd ak nag sama xarit sama xarit bi nga xamante ne may la nekk si Sidiki Diabaté mu baax mi wax dëgg yàlla Sidiki Diabaté sama xarit la nag wax dëgg yàlla sama xarit la wax dëgg yàlla macha allah ndax nee naa la man mi nekkoon naa Mali te bu ma fa nekkee joué naa ak moom ba xam nga damaa sob fu ne laay dugg man damaa sob dem naa may nekk fa Sidiki Diabaté joué ak moom affaire yooyu ab waykat laa woon damaa raté waykat bu ratee taxaw nii barki rinti bi waykat bu ratee moo nekk nii taxaw kon nag moom Sidiki Diabaté di sama doomu nday dinañ ko xaar incha allah Dakar di wax Mali yëpp nag na ngeen daal di waaj maa ngi ñëw léegi dugg si bambara bi ay que 78 la 116 82 38 dem na ay que na keneen duggaat ndaxte li ma des si waxtu defe naa ne bëriwul pour ma jeexal émission bi donc dama nekkoon fu baax nag Sidiki Sénégal bébé est fait wallaay billaay nii yére di doon alaje nii de doon waaye tamit su ma waxee di leen tàccu
yéen toog seen saa su ma waxee da ngeen naa wóoy yéen tàccu sax boog mu neex ma nga doon continuer waaye su ma waxee tàccu leen man duma continuer le wax dëgg yàlla boo leen bëggee ma continuer bambara yi da ngeen di woote ngeen wax ma ko ay ca Sidiki ñu ngi lay xaar à Sénégal def naa ne li ma wax léegi nag moom mooy Sénégal gépp la bëgg te ñoom dinañ la xaar waaye dara kenn rawatul ku du man mii taxaw incha allah rabbi war naa gisaa Sidiki Diabaté kon 24 décembre yéen xamoo leen ma Sidiki Diabaté moo ma xam yéen xamoo leen ma Sénégal kenn xamu ma fi Sidiki Diabaté rek ma xam ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen itam ma ngeen daal di dugg participer le temps que émission bi di jeex ndax 28 29 45 ma tàggatoo parce que timis bi laay bañ mu daal di dugg si kii bi des fois nag ma xaw a tardé nag dem xaabaabal mais nag des fois su ma commencé heure damay jeexal sama heure waaye su ma ñëwee commencé wu ma heure kenn du lekk sama heure noonu man kenn du lekkee sama heure noonu man ku leb sama heure danga koy fay barki yonent ci bi lu leer laay de wax ku ko leb danga koy fay ki koy leb xam na si dara ma day taxaw di ma si ñaay ne maa heure bi jot na ma duma ko sax xool damay gis heure bi nga xamante ne moom laa commencé ma doon jeexal heure boobu mu jeex tag ay ca mi ngi doon waa Ngor ñu ngi leen di ziar baax a baax ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii cité avion maa leen di nuyu bu baax a baax sama xarit yooyu nekk cité avion nuyu naa leen bu baax j'espère que yéen si jàmm waaye nag kenn sonal ma ku dul Ami Fourkat sonal na ma wax leen si mu bàyyi ma sama chéri boobu di Afsa maa ngi koy ziar baax a baax yaay bébé Maymuna Rasul Gueye xale boobu nga xamante ne man lañ ko duppee waaye tamit di nuyu waaye baax a baax yaa xaji ndooy chéri Doudou Fall kooku sama papa lañ ko tuddee mu tuddee waat ma doomam bu jigéen kon papa ak dooma nekk foofu ba tax na damay ziar bu baax a baax ñoom ñooñu nga xamante ne ñoom tuddee seeni doom man mi nga xamante ne dama mën a ree man mi nga xamante ne xeebu naa mën naa xaxataay ngeen jëma di ma tuddee ñooñu moo tax xale duñu def dara lu reetaan ki si gën a ndaw boo ko ne sax mu xaxataay ba yii di jóg lii itam xam nga tamit c'est pas normal mi ngi noonu wax def naa jàmm rek nag moo gën te bu ñu la gisee rek nañu gisee bañ nag waaye taxul nag nga daal di nekk koo xamante ne comme ni ñu koy waxee des fois gis ni ki di ree di kaf di def lii nga fa yaakaar ne dafa ñàkk fayda wala nga yaakaar ne loolu waaye nag ba desul nag di loolu defante doo leen ma xàmmee xale bi lébu laa tamit mënu si ñàkk Daaru Salaam Textile maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom Bas ñoom waa kër Serigne Babacar Sy Ali Diaw ñoom Nafika ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ne borom référence dessus tamit maa ngi koy ziar mais ñoom itam damay daal di joxewaat léegi seen numéro téléphone ñoom ñëpp balaa may daal di tàggatoo ndax kenn amul kenn du ko dul ki la jàppale ndax ñii dañ maa jàppale wax dëgg yàlla dañoo jàpp samay combat bëgg ma avancé waaye itam tonton Ablaye Ndiaye mii aw ma fayam moom tamit tonton El Hadj Gueye itam suba dinaa leen tegal photo fii ngeen di ko jàkka di ko gis wax dëgg yàlla ñoom ñooñu nga xamante ne lépp lu mu nekk ñoo ngi si Papa Sala Yadda moom bëggul sax di feeñ moom bëggul ma koy feeñal waaye des fois ma wax ko ndax du ko yàq maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp muy moom di Papa Sala di tonton El Hadj Gueye de suba incha allah photom laaj la teg ko fii moom ñëpp xam nañ ko mais dama koy daal tegaat fii rek ndaxte macha allah dafa jàpp bu baax a baax si li may def nee naa leen man kese mënu ma def dara dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale lépp lu mu mën rek ñoom ñoo tax waaye grâce nag suñu borom moom mooy boole ay nit yu baax ba tax na dama koy gërëmee sama yaay baax a baax du ma sonn du ma si taaye ndax day ju liggéey am na solo si doom wax dëgg yàlla day ju liggéey am na solo si doom ñun yaay nañ góorgóorlu te liggéey defe naa looloo li wóor de ay ca ki nga xamante ne nag moom mooy Assane Fall borom Global Textile wax naa leen ko sànq nee naa leen mu ngi fële sa Parcelles Assainies man tamit damaa bëgg Colobane tamit est-ce que tamit du ma ko génnee sama gémmiñ tamit maam góor est-ce que tamit du ma génnee Colobane sama gémmiñ ay ca mi ngi doon Assane Fall borom Global Textile moom mu ngi nekk Parcelles Assainies unité 12 nee naa lépp loo bëgg si bazin riche jesner ay brodé lépp loo bëgg tu si xew rek koy jaay tu si rafet la fa am boo si bëggee nag da ngay dem fële sa Parcelles Assainies unité 12 jàkkaarloo ak Senelec bi mbaa nga woo ko 77 193 35 35 77 193 35 35 loolu mooy numéro téléphone Assane Fall yéen ñi bëggatu si xew bëgg aussi ay brodé bëgg ay marigay mbaa ay pirxa woo leen ko mu defal leen prix bu abordable ki nga xamante ne aussi moom mooy waa ko Serigne Babacar Sy borom dra yu baax yi borom rido yu baax yi borom moquette yu baax yi borom pose pied yu baax yi moom léppam li muy jaay yoolu yëpp dafa baax macha allah ba tax na dañ leen jaajëfal bu baax a baax ñoom itam dañ leen jaajëfal di leen remercier waat encore une fois ndax nee naa la nit ki yëkki alalam jox la ko rek loolu dafa diis ba tax na ñëpp ñi nga xamante ne rek yëkki nañ seen alal jox ma ko maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne wax dëgg yàlla bëggulee ma dellu ginnaaw yéen a ngeen bëgg ma avancer moom Ali Diaw mu ngi nekk couragement wakaam nee naa la boo bëggee dira wala mbàjj wala njegenaay yu nooy mbaa leen ak leneen lépp lu jëm si
décoration kër ay rideau porte à rideau lépp lay jaay donc moom mu ngi nekk croisement Wakaam woo leen ko mbaa ngeen dem fa seeti ko numéro téléphone mu ngi nekk 77 439 83 15 77 439 83 15 kooku mooy Ali Diaw nekk croisement Wakaam donc yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ay mbàjjak yooyu il faut ngeen seeti ko ndax seddaay bi ñëw na wax dëgg yàlla ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom itam joxe fi lii jox ma aussi takkaay yi nga xamante ne moom laay takk mu ngi marché Wakaam moom tamit maa ngi koy remercier waat encore une fois bu baax a baax moom Nafika borom Jamal accessoire nekk xale bu baax xale bu yëg nit xale bu am yar ak teggin moom mooy Nafika macha allah mu demee boutique am fu mu toog lay jóg xajal ma dem toogi si baañu ndaw yi kon xam nga loolu ku la yëg rek moo la koy defal ba tax na moom tam dama koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal moom nag képp koo xamante ne bëgg nga takkaay bu rafet muy bàgg di montre bu rafet temps yi arrivage bu bees tax moo fa ñëw lu rafet dafa am jaar yi nag man dama ciy déem mu fa duggee ay jaar yu amul fenn laa fa gis jaar yu rafet macha allah kon xale jigéen ñi yéen ñi nga xamante da ngeen bëgg lu baax daw leen seeti gi Nafika mu ngi marché Wakaam boo leen demee ngeen laaj ko Jamal accessoire moom moo fa nekk fa ne di def lu baax macha allah boo fa demee rek yow boutique ba boo fa demee rek boo fa yóbboo 5000 wala 10 000 damay ragal nga am si nga jël si lu bëree bëri ndax lu yombalay jaay am ngi noonu 77 la 353 33 26 77 353 33 26 loolu mooy numéro téléphone Nafika borom Jamal accessoire maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye itam jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Bas waa kër Daaru Xuddoos cosmétique maa ngi leen di ziar baax a baax ñoom itam ñu ngi nekk ñoom itam croisement Wakaam comme ni ma ko waxee démb nee naa la dangay dem si Ali jóge si Ali tëb boutique tabaat boutique door egg si Bas maa ngi koy ziar baax a baax ñaari Bas yi nekk foofu yëpp ziar naa leen ñoom itam doo leen seen wàcc waa ñu naa lépp loo xamante ne effet jigéen la rek da ngeen dem foofu di ngeen ko am muy ay jiw parfum tout lépp lay jaay moom Bas dama koy jaajëfal bu baax a baax si ànd bu mu ànd ak man numéro téléphone mu ngi nekk 77 238 89 16 wala 77 642 23 01 kooku mooy Bas kon nag ku ko bëgg rek da nga koy daal di seeti ji fekk ko foofu sa croisement Wakaam moo Ali Diaw ñu daal di làng ñoo nekkee nii même alignement ay ca mi ngi noonu su ma fa jigéen nag daal di jaar si nga xamante ne moom mooy Alaaji Sëriñ Ñang mu baax mi Alaaji Sëriñ Ñang mu ngi fële sa Colobane marché Gambie rue 41 angle 42 mu nekk fa nag nekk ku baax wax dëgg yàlla ndax moom itam yëkk ay toucheem jox ma ko rien que pour ma béggal ñi nga xamante ne ñoom ñoo may seetaan donc maa ngi koy remercier bu baax a baax di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di liggéey ak moom di leen jaajëfal bu baax a baax moom itam nee naa la marque italien lay jaay loo bëgg si marque rek boo fa demee di nga ko fa fekk moom Alaaji Sëriñ Ñang mu baax mi maa ngi koy ziar baax a baax moom itam mën ngeen ko jot 77 244 76 02 wala 77 302 25 49 kooku mooy Alaaji Sëriñ Ñang mu baax mi nekk Colobane rue 41 angle 42 77 244 76 02 wala 77 302 25 49 nga dem Colobane fekk ko fa nag macha allah mu jaay marque italien muy tissu góor yu dëgër ak tissu jigéen yu dëgër moo fa am macha allah moom itam nee naa képp ku si bëgg rek demoon marché Colobane waaye nag kenn du waa Daaru Salaam textile ñii moom ñooy marché bu tas ñii moom ñooy marché bu tas wax dëgg yàlla waa Daaru Salaam textile maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax ñoom awma seen fay ndax seeni tissu ak seeni alal si man awma seen fay wax dëgg yàlla yàllaa ni bàyyeel mu fayal ma leen ndaxte mënoon nañ maa xeeb man wax dëgg yàlla mënoon nañ maa xeeb mais xeewuñu ma man su ma ngaangee balaa may eggali sax li ma bëgg dafay am kon nag dañ koy sante yàlla bu baax sante ko aussi ñi nga xamante ne ñoo ma jox confiance ba jox ma seeni alal ñi nga xamante ne tam ñoo ma jox confiance ba di ma dimbali maa leen ñaanal ñoom ñëpp macha allah yàlla defal leen jàmm waaye Daaru Salaam textile nee naa la yi rafet yi tissu soie yi ak li nga xamante ne moom mooy fleurettes yi ñoom ñoo koy jaay ñu nga fële sa Colobane marché Gambie rue 39 angle 44 ñoom dëkk boo fa bëggee dem yomb na boo ñëwee ba jiri CSB damaa bëgg jili di ma dégg toujours jili CSB boo demee ba foofu boo ootee Daaru Salaam dañ lay indi ndax soriantewul ak waa ñoom Maam Góor ak Ousseynou ak Assane maa ngi remercier ñoom tam bu baax a baax ñoom tam ma nga leen jot 77 353 25 19 wala 77 367 72 72 loolu mooy seen numéro téléphone ku si bëgg rek woo leen ñu daal di lay indi livraison à domicile des fois sax ñu may la ko ndax dañoo yëwén ba tax na man tam noonu laay tàggatoo noonu laay jaare est-ce que duma jël kooku jox ma ko maa ngi woon si tàggatoo noonu de pourtant dese naa fi ay quelques minutes de 78 116 82 38 allo ay ca kooku dem na du leen def naa ko si ligne bi ay waay moo tax maa ngi tàggatoo
maa ngi tàggatoo ndax tàmm ngeen balaa ngeen mën a buuxante rek 18h jot man sama émission bi est-ce que du ma ko yéegal tamit ay co bi ñu noonu dama nekkoon si lu am solo mooy que remercier ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñoo àndoon ak man si liggéey bi nee naa maak ñoom incha allahu rabbi ba décembre bi jeex tàkk ñu xool na dinañ renouveler waat daal di continuer si àgg si leneen daal parce que loolu la ñuy ñaan lépp lu ñu sumb rek suñu borom daal si def jàmm waaye tamit bu leen fàtte mukk benn yoon ki nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye moo def li nga xamante ne organiser tournoi fële cité avion tournoi ànd taxawu cité avion la tudd tournoi ànd taxawu cité avion noonu la tudd moo ko tuddee noonu kon nag dañuy ñaan ñëpp rek ku si mën a jàpp nga jàpp si ñi si mën a football itam dem leen ngeen football si ak jàmm ak salaam mu terminer en beauté parce que looy ñaan rek looy gis lu nekk rek dafa war a terminer en beauté ñu am jàmm am salaam defe naa loolu jar a ñaan tonton Ablaye merci beaucoup si taxawaay bu rafet bi nga xamante ne moom nga am cité avion ñu ngi koy ñaanal moom tamit lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko ba tax na man itam noonu laa jaare fii def tàggoo bu tàggoo Issa maa nga wut di ñëw xaaral commencement ndax suba lunette yi laa war a émission wee lunette yi laa war a sol émission wee ko boo leen ma gisee suba ma takk lunette rek da bu leen tiit dama bëgg nag ngeen dalal ma dalal leen ma ndax su leen reetaanee rek dama koy simmi te des fois ngeen di ree toog seen kër di ree ma di leen gis ci caméra bi xanaa kon loolu mooy mën nañoo filmer ay ci mi ngi noonu dama leen daan def tàggoo ba du tàggoo ñi nga xamante ne ñoo nekk si ligne bi man ngeen coupé ba suba ndax ñëpp am jàmm coupé leen ba suba yéen mën ngeen a coupé léegi bu kenn téye si téléphone def appel coupé leen bàyyi leen appel yi ba suba incha allah ma leen di jox di dégg rek ñoom tam suba ak jàmm di leen wax ne subaay dàkk nag suba la mercredi incha allah ma daal di ñëw defaat leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show ñu daal di koy bokk defandoo ko ma remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi doon nañu seetaane si internet yi Facebook YouTube feneen ak feneen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak suñu application yi ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp di jaajëfal ñi nga xamante ne duggoon nañ ñi bëggoon dugguñu ñu yoroon seen téléphone yi def appel nii dugguñu ñu leen di jégalu ñu pousse tamit ñu ngi leen di jégalu suba su ma commencé ngeen teel a woote rek comme d'habitude comme ni ngeen ko daan defee di leen jox di dage suba incha allah remercier baax a baax ki nga xamante ne moom moo nekkoon si régie bi nekk si caméra yi en même temps remercier nag ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si liggéey bi jaajëfal sama yaay remercier ko bu baax a baax remercier aussi samay rakk ndax nee naa la ku ma gis fu mu ne am naa ñaari doom sax doo ko gëm macha allah ndaxte fu ma dem doo gis ma gàddu kenn lépp ñoo ma koy defal ñoo may teel xale yi ñooy defar ñooy def lépp dama leen ñaanal ñoom tam yaa defal leen jàmm ñu toog ba fekkee njëriñu xale yëpp man tam ma toog man tamit ba di leen teral ndax loolu laay ñaan ay ca régie bu baaxee nga tëjee ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Jiite may naa la ko yow moom nekk sa régie ba man daal di koy may képp koo xamante ne yaa ngi seetaan ñi la wax ba suba incha allah